jërëjëf Thioune jërëjëfati Serigne Bethio waaw ca jërëjëfaat Serigne Bethio waaw yéen a ngi jàkkaarloo ko tedd gi moom soxna Aida Saliou waaw ci wàccaayu tant 14 février 2023 fii ci Madinatou Salam waaw mu génn nii di saafonte ak gan yi waaw ca jërëjëfati Serigne Bethio jëfati Serigne Bethio jëf Thioune jëfati Serigne Bethio jërëjëf Thioune waaw waaw Serigne Bethio